Hi everyone, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is okay for you. I am very happy to be back here for give you English lesson. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, rawatina yéen mbokk yi nga xam ne yéen following this YouTube channel People TV International. ñu ngi leen jox seen wàccuwaay di leen ziyaaral bu baax di am mbégte bu baax di dellusiwaat ci leçon yi ñu daan fàttali suñu bopp te ñu fàttali ci lu jëm ci anglais. tey ñu ñëw ngir àggale suñu leçon biñ tàmbale woon ci weekend bi te mooy 3 bi. kon tey ñu war fee jàng boo bëggoon na naka la ñuy naka la ñuy utiliser boo bëggoon a wax leen loo xam ne amul xel comme lu mel ne animal bi les animaux ak les choses comme loo xam ne comme lu mel ne mala yi ak li nga xam ne amuñ xel boo leen laajee lu njëg laal nañ leen comme yooyu daal lu mel ne ay téléphone wala ay dara wala ay tapis wala ay télé xeet mel noonu boo ko bëggoon a jëfandikoo ci anglais nan ngay ban baat yan kalimat wala yan araf wala yan baat ngay jëfandikoo noonu lañ bëgg a jàngale ci leçon bi ci fiñ toll nii. waaye fii nag liñ fi jàngale mooy loo xam ne day dàq maanaam négatif la du positif. kon da nga dégg ci biir leçon bi ñu naan wala boo xoolee leçon bi boo gisee leçon bi image bi da nga gis ñu bind it is not ak it's not waaye ñaar yi boo ci wax rek benn la bii dañ koy gàttal bii gàttaluñ ko. waaw boo ci dégg rek xamal ne benn bi la. boo déggee ñu ne it's not xamal ne mooy it's not mooy it is not rek it is not mooy it's not boo ci dégg rek xamal ne mën naa wut morom mi. kon ñu tàmbale leçon bi incha allah. it's not easy mooy nekkul lu jafe maanaam jëfewut yombul. it's not easy mooy yombul. it's not difficult mooy jëfewul. it's not all of it mooy mayewuñ ko. it's not possible mooy jàppandiwul. kon ñu jox la ci benn bu ne exemple ngir mu gën a mën a leer maanaam jox la ci benn bu ne misaal. it's not easy tey jii ma ne la about your examen maanaam my examen it's not easy nekkutoon yomb comme que jamono yi day mel ne ñu ngi woon ci jamonoy examen di ñaanal ñi nga xam ne sax moom yàlla defal na leen ñu am diplôme bac wala BFEM yàlla na leen jig te yeneen diplôme topp ci ñu encouragé ñi nga xam ne tamit amuñu woon di leen ñaanal ëllëg buñ defaatee yàlla na leen yàlla may barakat Cheikhul Khadim. kon loolu entre parenthèses la woon rek ngir féliciter ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bac bi. it's not difficult comme tey jii ma ne la about your job my job it's not difficult sama liggéey amul benn jafe-jafe wala méttiwul dal ci gàttal. wala ma ne la is Serigne Mountakha all of it playing football in Touba. is Serigne Mountakha all of it playing football in Touba ndax Serigne Mountakha permettre na kuy football ca Touba. la may wax danga naan ma Serigne Mountakha it's not wala it is not all of it playing football in Touba. waaw comme tey jii it's not possible wala it is not possible boo ci wax baax na it is not possible wala it's not possible boo ci wax baax na. tey jii ma ne la about your things maanaam my things is not possible wala it's not possible sama mbir de jàppandeegut. maanaam tey jii nga am mbir moo doon lijjanti mu xaw a dëgër daal di ñaanal képp kuy lijjanti ay mbir rek ak mbir mu mën a doon yal na ko yàlla jàppandal. tey jii bu mu la doon laaj ndax sa mbir ma jàppandi la bu jàppandiwut loo may wax it's not possible jàppandiwut. waaw kon mbokk yi fii la ñuy wàccee suñu kàddu di wax thanks for what
thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is